asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokk internet mbokk yi nga xam ne ñu topp ci Alxaybu TV ñu ngi leen di nuyu leen ziara bu baax a baax di wax ni Alxaybu mu ngi ci seen tànk comme ni ñu ko waxee rek mooy télé askan lépp loo xam ne jëm na ci wàllum diine boo leen ci woowee dinañ ñëw taxawee ko ba mat sëkk bokk ak yéen programme bi moo xam journée la moo xam tàkkusaan la moo xam gàmmu la soo leen ñu woowee ci numéro yi nga gis muy affiché ci écran bi nii muy 77 963 31 95 dinañu déggante ak yéen fas yéene ci juboo ak yéen taxawee leen li ngeen xam ne moo di seeni programme bu ko fàtte salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa من أخانهم سبقوا إسرائيلهم آجروا والبادي أنتاروا يوم لدى لا يترسلتم بما سفروا ومن يوم لخمتين جاساروا لهم لدى لا يتنيروا تبعينا إلى رب إسرائيل كل أدنات واقتداروا أتصفوا عليهم دبا بالجميع كما على إيمانا تقوى حيث ما كما كان يديمون التقوى حيثما داروا أكبرتما لا سيما الخلفاء صديق وما زمان ولي ما الأبرار سيما الخلفاء sëñ Bamba bu doon taxaw ca combat bi xasee gi yàlla na sëñ Tuubaa faj sa aajo xasee gi de faj aajo bu doon taxaw de ko yàlla na sëñ Bamba faj sa aajo barke borom Tuubaa جنابي في خير الله سيدي خلقي
سألت ربي المقدار ثم على جهدي بالمكر مقدار صديق عثمان علي نعم الأبرار سألت ربي مقدار ثم على جهدي خدري خلدار أنا بيدي لخجته لبنكر خسد بمريني خسد بمريني خسد بمريني لا سألت ربي lépp loo xam ne jëm na ci wàllum diine boo leen ci wooyee dinañ ñëw taxawee ko ba mat sëkk bokk ak yéen programme bi moo xam journée la moo xam tàkkusaan la moo xam gàmmu la soo leen ñu woowee ci numéro yi nga gis muy affiché ci écran bi nii muy 77 963 31 95 dinañu déggante ak yéen fas yéene ci juboo ak yéen taxawee leen li ngeen xam ne moo di seeni programme bu ko fàtte salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa سألت ربي طلعت بالهدى متى الحليل ما خبرت عليه سارا الصديق عثمان سألت ربي طلعت بالهدى متى الحليل ما همل خبيرا الصديق عثمان سألت ربي طلعت بالهدى متى الحليل ما همل خسد المريدين سعادات المريدين فلا سألت ربي بعد لقاء داير لنا إلها نور واسراء صديق عثمان سألت ربي بعد لقاء خالبني إلا يا وأرى مثل من خارا عثمان علي نعم الأبرار سألت ربي بعد لقاء خالبني سلام الخارا صديق عثمان وحدنا أما أبو بكر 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 صديق سيدنا فلن بأن
لجميع لا إسراء المقدار أحمد وما في لك ومهدي إلى الله سيدنا بأن إسحاق ريجو إسحاق ريجو إسحاق ريجو إسحاق ريجو إسحاق ريجو بتكسيب بعد خامات لمكان أرض الخلداء سيدنا لنا باتو بمكر أتمنى أولى أعمال خليها والغم بسوء فيه أماء سيدنا بأن خلفها إخرام لنا وقابلوا بسوء المعتدين الخاف في ليل صار فيها وهو سباوان سيدنا asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokk internet mbokk yi nga xam ne ñu topp ci alxeybu TV ñu ngi leen di nuyu leen ziara bu baax a baax di wax ni alxeybu mu ngi ci seen tànk comme ni ñu ko waxee rek mooy télé askan lépp loo nga xam ne jëm na ci wàllum diine boo leen ci wooyee dinañ ñëw taxawee ko ba mat sëkk bokk ak yéen programme bi moo xam journée la moo xam tàkkusaan la moo xam gàmmu la soo leen ñu woowee ci numéro yi nga gis muy affiché ci écran bi nii muy 77 963 31 95 dinañu déggante ak yéen fas yéene ci juboo ak yéen taxawee leen li nga xam ne moo di seeni programme bu ko fàtte salaamaaleykum wa rahmatullah taala